mbokk yi mbaa jàmm ngeen fanaan yàlla nañu yeewoo jàmm yendoo jàmm dégg jàmm ci barki Cheikh Baba ya rabbi. ñu ngi nuyu Baye Seydou mi nga xam ni moo jiite yombalkat yi nekk ci Sénégal ci dëkk bu ñuy wax Kaolack ba tey ci gox bu ñuy wax Kasnack. di ko ñaanal yàlla mission bi nga xam ni moom la sumb muy fexe ba làkk yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci Sénégal di làkki wolof ak mboolem làkk yi nekk Sénégal yépp ñu mën a dem ba daj àdduna bi. mbind mi tamit ñuy wax gàgganti mu mën a tas ba dugg ci mboolem réewi Sénégal dugg ci dendi Afrique ba tey it dal di jàll wër àdduna bi nga xamante ne ni ñun ni ñuy jàngee maanaam ni ñuy jàngee mbindu nasaraan yi ak mbindu arab yi ñoom tamit ñu mën a ñëw di jàngee noonu sunu mbind mi nga xam ni moom la ñuy wax gàgganti. kon di ñaan rek loolu yàlla na mën a nekk ndax olofkat nee na sama bopp ma la gënal du bañ naa la sama bopp kay daf ma la gënal waaye bañuma la kon ku nekk rek da nga war a jox sa morom jox la ngeen weccoo ndax loolu mooy àdduna bi. kon ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal yàlla mottali lépp. ñu ngi nuyu suñu mbokk yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñuy teewlu maanaam dégg nga ci fii ñuy wax ngisu li nga xamante ne nii moom la ñu tuddee dundub ceddo. mbokk yi baatu ngisu mooy maanaam mooy firi télé maanaam mooy chaîne waaw mooy télé maanaam ci làkk wolof. kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci maanaam chaîne YouTube bi ñuy wax dundub ceddo muy ngisu loolu tey ñaanal yàlla jàppale ñëpp. naal li ñu naal nga xam ne leen bëgg rek mooy sunu réew mii nga xamante ne nii mooy réewu Sénégal ak réew yi nga xam ni moo nekk ci maanaam dendi Afrique dégg nga di xeet wu ñuul wi ñoom tamit ñu bokk ci ñi nga xamante ne nii maanaam dafa am lu ñuy indil àdduna bi ndax réew mu nekk it sa làkk moom nga war a tiitaroo. amoon nañ mbind nag waaye mbind yooyu maanaam am na ci yoo xam ne dañ koo xeex ba mu dem am ci yoo xam ne dafa maanaam dégg nga dafa nax saay waaye mbind mi di gàgganti ginnaaw bi mu jógee ci yàlla jàll ci dégg nga Baye Seydou ñu ngi koy doxal ba sax vraiment am na nasaraan boo xam ne mi ngi nekk Italie moom jàng na ko ba mi ngi ciy bind téere Abdallah la tudd Mekosi moom mi ngi ci góorgóorlu bu baax. kon ñi ngi wax ne mbind maa ngi dem kon ñi ngi wax ñëpp ne nañ bokk buñ bokkee bu ko defee danañ mën a ñoom maanaam na ñëpp daal di abonné wu partagé wu daal di ko wax ñeneen numéro yaa ngi noonu danaa ko bind ci maanaam dégg nga écran bi waaw bu ko defee bu ngeen nekkee mbooloo rek mën nañoo dajee ñu jàngal leen ngeen xam bu ngeen xamee bu ko defee ngeen mën a jënd seeni téere mën a bind li ngeen bëgg a bind ci seen dégg nga ci seen làkk mu wóor leen ne lii ci yéen la jógee. kon ñu ngi leen di nuyu bu baax tey ñu ngi dalalaat Baye Siry suñu maanaam mu nekkaat maanaam suñu beneen ndaje waaw léegi nag bala ñoo jàll ci fi ñu jëm dañ koy daal di bàyyi mu nuyoo rek bu ko defee bu nuyoo ba pare nag ñu door a dugg ci maanaam laaj yi ak tontu yi kon Baye Siry ñu bàyyi la nga daal di nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet yi suivre chaîne YouTube bi di dundub ceddo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm ndax bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñu njiit di suñu Baye Seydou Sy ñu ngi
nuyu ki nga xam ne mooy Souleymane Diba di ko ñaanal jàmm di ñaanal mbokk taalibe yëpp jàmm mbokk jullit yëpp incha allah. waa Baye Siré ñu ngi lay delloowaat nuyoo bu baax tey di la ñaanal yàlla jàppale la mission bi nga xamante ne nii ci ngeen nekk te Baye Siré ñun ñëpp na ci ronam yàlla na yàlla kàttanal ba li mu bëgg lépp rek lépp mën a sotti daal di mën a mat voilà ci barke Cheikh Baba ya rabbi. kon tey ñi ngi ñëw ci maanaam ñi ngi ñëw ci li ñuy wax moom la ñuy wax alxuraan nag ñun dañoo nekk réew moo xam ne li ci ëpp ay jullit lañu kon war na ñu xam suñu diine ndax dafa am benn aaya bu yàlla wax ci alxuraan yàlla mu ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi yàlla mu ne yónniwuma kenn ci yónnent yi lu dul ci làmmiñu xeetam waaye rasulan boobu nga xam ni am na ñu koy firee ne moom moo nekk yónnent bi waaye rasulan googu firiwul yónnent bi waaye mooy ndaw li nga xam ni moo nekk ci ron yónnent boobule kon kooku moom mooy jël téereb yónnent bi daldi ko yóbbu ci xeetam bu ko yóbboo mu jàngal leen ko firi leen ko ci seenu làkk maanaam bu fekkee wolof la mu firi ko ci wolof bu fekkee pulaar la mu firi ko ci pulaar bu nekkee ne soose la it mu firi ko ci soose kon dégg nga rasulan boobu ndaw loolu lay firi waaye firiwul yónnent bi kon moo war firi alxuraan dafa war waaw ndax alxuraan dafa wàcc yónnent bi parce que yónnent bi arab la moo tax ñu ne quraanan arabiyan waaye bu wàccoon tey ci wolof kon tey ci wolof lañ koy jàng kon alxuraan dëgg-dëgg nekkul arab ndax yónnent bi ba alxuraan ji wàcc ci moom daf doon wàcce ka salsalatil jaras noonu la ko alxuraan waxee dafa doon wàcc ni nga xam ne cloche noonu lay wàccee moom noonu la wàccee maanaam yëg gi bu daan jógee ci pays yàlla bi ñëpp seede nañ ne bu daan ñëw ci yónnent bi da nga daan gis muy diis gan di ñaq di tooy dégg nga di am ay maanaam dégg nga ay yëg yu doy waar kon alxuraan jooju loolu mooy alxuraan waaw ginnaaw bi ñu ko bindee nag maanaam ci làkku arab parce que yónnent bi arab la ñu bind ko ci arab kon noonu la demee waaw kon noonu la demee kon nag Baye Seydou nag mu wax ne kon nun ay dégg nga li ci ëpp ci réewum Sénégal dégg nañu wolof donte ay xeet yu wuutee ngi fi waaye xeet yu bari boo leen waxee wolof danañ la tontu waaw moo tax mu ne nañ jël téere yi daldi ko bind maanaam ci dégg nga làkkum wolof ndax moo gën a yaatu ci réew mi bu ko defee ñëpp danañ ko mën a jëriñoo dégg nga mu nekk téere boo xam ne wax dëgg yàlla alxuraan la ñu bind ko pour ñëpp jëriñoo ko kon loolu moom mooy li nga xamante ne nii moom la ñu fas yéene jukki tey buñ ko jukkee danañ ci def ay waxtaan waaw dana am ay laaj ak ay tontu waaye bala ñoo dugg ci laaj yooyu noonu ak tontu yooyu dañuy daldi maanaam bàyyi Siré rek ba léegi mu daldi jukki saar wi ñuy wax Fatiha nga xam ni moom mooy firi aji ubbi maanaam aji ubbi waaw loolu lay firi baat nag dañ koo jigéenal parce que taa bi taawu jigéen la am na ñuy wax ne Fatiha sax moom mooy góor salaatul Fatihi moom mooy jigéen waaw waaye lu ci mën a am daal dégg nga danañ ko leeral maanaam ginnaaw bi ñu Baye Siré jàngalee saar wi ñuy wax Fatiha ci wolof ci mbindam gàgganti bu noppee dana ci ñëw ci ay laaj ak i tontu kon Baye Siré ñu bàyyi la nga daal di ñuy jàngal saar wi ñuy wax maanaam di nga saaru Fatiha bismillah. la kon ñu jàll ci njàngum saaru alxuraan bi nga xam ne dañ koo firi bind ko ci gàgganti muy saaru Fatiha juróom-ñaari aaya la mu ne maa ngi tàmbalee ci turu yàlla miy xéewalal mbindeef yépp ci àdduna te yërëm ku ko soob ci àllaaxira mboolem xaaju cant yi ñeel na yàlla miy borom mbindeef yi kiy xéewalal mbindeef yépp ci àdduna te yërëm ku ko soob ci àllaaxira mu ne mooy buuru bésu pey ba
yow dong la ñu jàmm te yow dong la ñu dimbali ko yàlla na nga ñu jubal ci yoon wu jub bi mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu ñi nga xewlal te wuteeg ñi nga mere ak ñi sànk. jërëjëf Baye Siré ni nga ko indee leer na wax dëgg yàlla sant nañ ci bu wér ndax fatiha bi ni nga ko indee dafa leer te dafa rafet jëlee nañ ci benn waaye bu ñuy wax ibnu maslama mu ne yónnent bi mu nekkee Makka boobu nubuwa gi mi ngi doog a ñëw bu daan dem ginnaawu kër maa ngi jégalu yàlla na ko yàlla doon di xéwal ak mucc dafa am baat buy wax ak moom di ko woo muy dégg baat bi te gisul jëmm ji muy daw ba benn bés ñu ne ko déglu ko rek benn bés baat bi woo ko mu di ko déglu mu ne ko yow Muhammad yàlla na ko yàlla doon di xéwal ak mucc ne ko tuddal baatu seede yi nga xam ni ñoo lay dugal ci islam kon baatu seede yi mooy seede naa ne yàlla kenn la waaye seede naa ne yónnent bi yàlla moom moo ko yónni gis nga mënoon naa ko wax ci arab waaye comme nun wolof lan te buñ ko firee rek moom mooy gën a yomb kon gàgganti loolu la ñu indil muy baatu seede yi lay dugal ci diine mu daldi tudd baatu seede yi loolu ca la yenn borom xam-xam yi sukkandiku ne nit mënoo xëy rek sa baay ak sa yaay nekk jullit nga xëy na man jullit laa kon ginnaaw bi nga nekkee muskallaf mooy ginnaaw bi nga jotee gént maanaam ñu koy wax majeur français di ko wax majeur boo ci àggee danga war a tudd baatu seede yi nga xam ne ñoo lay dugal ci diine ji am ñu wax ne sax jarul ma koy tudd bu fekkee nekk na ko jot gént waaye bu commencé julli rek na jàpp ne kon moom bokk na ci diine ji bi loolu amee yónnent bi daal di ko wax waa ji daal maanaam baat bi daal di ko sax jàngal ko saaru fatiha loolu nag wax dëgg yàlla Seydina Aliyu moo ñu ko nettali ak maanaam dégg nga ak ki ñuy wax ibnu abbas muy doomu abbas maanaam ñu koy wax abdullahi ibnu abbas jëlee nañ ci beneen riwaaya benn waaye bu ñuy wax mujahid moom wax na mu ne fatiha madina la wàcc waa léegi su fekkee fatiha madina la wàcc kon bañ nekkee Màkka lu ñu doon jaamoo yàlla kon ba tey dafay xaw a nekk loo xam ne ay uute la moo tax diine ji bëri na ay uute ba tey it am na ñu wax ne sax dafa wàcc Màkka wàcc madina kon ñaar yooyu yëpp mi ngi ci kon loolu mooy saaru fatiha yónnent bi jàngal nañu mu ne téeméeri téere maa ngi jéggalu ak fukk ak ñeent ñoo am téeméeri téere fukk ak ñeent yooyu yëpp ñu ngi ko dëxëñ ci ñeenti téere muy alxuraan tawreet zabour ak dégg nga ak injil dégg nga te mooy évangile léegi mu ne ñeenti téere yi maanaam ba tey ñetti yooyu ñu ngi ko dëxëñ ci biir téere bi ñuy wax alxuraan kon dégg nga zabour wàccoon ci daawuda mi ngi ci biir alxuraan ba tey téere bi ñuy wax tawreet wàccoon ci Muusa mi ngi ci biir alxuraan ba tey téere bi nga xam ni moom la ñuy wax injil nga xam ni moom la ñuy wax évangile ba tey mi ngi ci biir alxuraan léegi nag mu ne maanaam boo jëlee alxuraan lépp maanaam mooy téeméeri saar yi ak fukk ak ñeent yépp ñi ngi ci biir saar wi ñuy wax fatiha kon fatiha moom mooy ndayu alxuraan bokk na ci ay turam sax kon tur yi bari na waaye lu ca mën a am mooy dañ ciy jukki rek mënuñ ci jël lépp ndax Seydina Ali wax na mu ne tomb bi nekk ci maanaam dégg bismillah mu ne mën naa ci saf juróom-ñaar fukki gëléem dégg nga ci benn riwaay dégg nga ci xam-xam bind ko ba mu fees dell ñu sëf ko kon fatiha lu yaatu la waaye lu ci mën a am danañ ci jàngat ñu am ci luñ ci mën a dundee ndax yàlla mu ne ndax du ngeen seetantal alquran loolu la yàlla wax afala yatadabbaruna alquran kon jàng alquran xam ko mën koo tari bokkul ak nga seetantal ko seetantal gi moo lay may nga mën a xam sew-sew yi mën a xam loo ci war a dundee ndax alquran maanaam bataaxal la bu ñu yónnee waaye suñu attewukaay la dégg nga ci lañ def lépp lu jëm ci wàllu fiq wàllu jaamu yàlla wàllu taarix kon dustuur la maanaam dégg nga noonu la ko arab bi waxee mooy constitution la kon danañ ci xuus liñ ci mën a xuus rek bu ko defee ñu mën cee jëriñu ñun ak yéen ñëpp ñu bokk ci jëriñu kon Baye Siré laaj ba ñu lay jëbbal rek mooy maanaam aaya bi nga njëkk a wax nga xam ni
moom mooy cant ñeel na yàlla mii borom bindee fii noonu ñu ko mën a faram-fàcceelee ba mu gën a yaatu kon loolu mooy suñu laaj kon ñu jébbal ko bismillah. kon ñu ngi rafetlu laaj bi di jéem a jàll ci tontu bi rek ci kàttanu yàlla. waaw dañuy wax ne mbooleem xaaju cant yi ñeel na yàlla mii borom mbindeef yi. yàlla mooy borom mbindeef yi loolu kenn werantewu ko ndax nit loo gàtt-gàtt xam-xam xam nga ni yow da nga am borom. cant bi ñuy wax nag li nga xamante ne moo ñeel yàlla sunu borom tabaraka wa taala wax nañ ne xaaj yi cant yi ñeenti xaaj la waaye ñun ci li ñuy jàll mooy benn xaaj kese ndax yàlla rek moo fi nekk kon ñeent amu fi yàlla moo fi nekk di kenn kon cant yëpp moom la ñeel waaw ñu wax ni sant mooy lan sant mooy gërëm ki ngay gërëm maanaam da nga koy gërëm ndax lim la defal tey jii bu la nit mayoon ay dàll li nga koy mën a sante mooy nga sol dàll yi mu gis ko kon li nga xamante ni moom la nit di sante yàlla mooy def li nga xamante ne lii moom la ko yàlla digal te ndigal bu njëkk bi mooy jumtukaay yi nga xamante ni yàlla jox na la ko ngir nga mun a dund sa dund jumtukaay yooyu jëfandikoo ko moom sant yàlla la dëgg sant yàlla mooy jëfandikoo jumtukaay yooyu nga xam ne yàlla jox na la ko ngir nga mun a dund bi nga war a dund en tant que doomu aadama kon cant gi foofu lay taxaw mu méngoo itam ak li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla ak cant ak dund yooyu yëpp benn la boo ko seetee ndax lépp yaa ngi def li nga xamante ne moom la borom bi sant moom la yàlla sant waaw kon nag ñu xam ne rek sant bi ñu sant yàlla mooy jëfandikoo jumtukaay yi nga xam ne jox nañu ko ngir ñu mun a dund bi ñu war a dund te muy dund bi mu gërëm alhamdulillah. macha allah jërëjëf Baye Siré leer na nañ ndaxte cant ni nga ko waxee leer na yàlla sàmm yàlla gën a yokk xam-xam bi te ni nga ko indee it wax dëgg yàlla jàngale mu leer la sant nag wax dëgg yàlla ñeenti xaaj la sant gi yàlla sant boppam dégg nga ak sant gi yàlla sant jaam bi sant gi jaam bi sant boppam ak sant gi nga xamante ne ni moom la jaam bi sant moroomum jaamam kon muy ñeenti xeetu cant yooyu moom moo am kon loolu li mu lay jàngal rek mu ne ñeenti xeet yooyu yëpp yàlla la ñeel kon li nga ciy déggee mooy ne yàlla rek moom moo fi nekk kon loo defal nit ki rek wala loo defal sa bopp yow kon loolu yëpp yow yaa ko moom kon bi nga ko moomee nag kon nañ wax ne yàlla moo ko moom moo tax ñu ne loolu lépp nag yàlla moom moo ko moom même jàng nañ sax yonent bi mu ne ku dul sant maanaam ku dul sant nit doo sant yàlla loolu jàng nañ ko man laa yaskuri naasa laa yaskuri laa kon noonu la ko waxee kon ku santu nit ki doo sant yàlla kon ndeke li mu bëgg a jàngale rek mooy yàlla ak nit ki kon ba tey waxaat na mu ne ku xam sa bopp xam yàlla ku xam yàlla xam sa bopp kon ba tey yooyu yëpp da ngay gis ne yow ci yow lay dellu yow bi nga xam ni yow yaay nit ki waaw kon nag wax dëgg yàlla am na benn xadis boo xamante ne nii ñu bari ñu ngi koy wax naan bés penc maanaam buñ fa demee arab la ñuy wax mooy buñ duggee aljanna kon loolu xadis bu wérul la ndax buñ fàtte ne diina ji bari na yu bari yoo xamante ne ni sos nañ ko ci biir diina ji ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam askanee ko yonent bi kon loolu buñ ko fàtte yonent bi mënta wax ne arab gënul ajam mooy beneen xeet bu bokkul ak arab comme ñun nit ñu ci lañ bokk dégg nga tubaab bi ci lañ bokk kon bépp xeet bu bokkul ak arab rek yow la ñuy wax ajam mu ne arab gënul ajam gënul arab mu ne lu dul ci ragal yàlla dong ci lañu gënantee kon loolu moom mooy li wér kon yonent bi sax wax na mu ne ku ma sosal loo xamante ni waxuma ko mu ne na la wóor na yow sa bank ëllëg ma nga safara kon yooyu yëpp da ngay gis ne lu nekk la ci mbir mi kon ba tey nañ jàpp rek ne kon sant gi moom dafa gën a yaatu waaw dafa gën a yaatu nañ sant yàlla te bañ a nekk ay kanuut yàlla mu ne kanuut mooy kan kanuut mooy koo xam ni boo ko defalee dara tey bu suba mu fàtte ko mu ne yàlla mu ne innal insaan la kanuudun
mu ne nit ki moom kanut la. kanut mooy kan mooy koo xam ne yàlla may na la yaa ngi noyyi, may na la yaa ngi dund, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, may na la wér, waaye gisoo yow wér gi la yàlla may ak lekk gi. waaye boo xëyee ñàkk dépense rek wala nga xëy ñàkk 100 francs nga tàmbalee dégg nga jàmbat naan yàlla nangam. kon yàlla mu ne yow kanut nga gisoo li ma la may. kon ba tey da ngaa war a sant yàlla ci li la yàlla may, ndax boo santee ba tey yàlla daf lay dolli. kon wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu ni mu dikkee di la ñaanal encore incha allah. di wax ne ba tey ñu ngi ñëwaat ci suñu beneen laaj rek mooy ci laaya bi ci topp muy wax ne maanaam yàlla moom mooy aji xéewal bépp mbindeef ci àdduna waaye mooy yërëm ki ko soob ci àllaaxira. kon xéewal googu day firi yërmande ci àdduna, day firi aussi yërmande ëllëg ci àllaaxira. ba tey looñ ci mën a faram fàcceel rek bu ko defee ñu mën ci jëriñu ñun ñëpp ñu bokk ko jëriñoo. kon loolu mooy laaj bi. kon bismillah. mu ne kon ñu dellu ci tontu laaj bi nga xamante ni bi laaj nañu ko lu mu jëm ci maanaam kiy yërëm mbindeef yëpp ci àdduna te yërëm ku ko soob la ci àllaxira. waaw loolu noonu wax la boo xam ne mënees na ko dégg. yërmande yàlla moom ku xam ak ku xamul yëpp yëg nga ko, ndax ñun li ñuy wax yërmande mooy kii nga xam ne moom mooy saytu li nga xam ne moom nga war a soxla ngir dund sa dund ni nga war a dundee, maanaam taxawee say warugar. ki nga xam ne moom moo gëstu loolu xool ko ba xam li nga xam ne moom ngay soxla pour taxawee sa warugar boobu, loolu moom mooy li nga xam ne mooy yërmande. yërëm nit ki mooy bàyyi xel ci ay tolof-tolofam, bàyyi xel ci li muy soxla, bàyyi xel ci li ngay war a def ba mun a taxawee waru garam ba dund bi nga xam ne moom la yàlla gërëm. kon loolu mooy yërmande. yàlla nag ci beneen échelle yërmandeem mi ngi teewee ci li nga xamante ni defal nañu ko, muy xéewaloon ñu ay jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñu war a jëfandikoo ngir yegg ci dund boobu nga xam ne moom la gërëm ci ñun. kon bi ñu santee dund bi maanaam bàyyiwuñu suñu bopp, dafa feeñal yërmandeem ci li nga xamante ni tegal nañu ko, muy jox ñu jumtukaay yooyu may wax bañ mun a dund bi nga xam ne moom mooy dund bi mu gërëm. kon suñu borom tabaraka wa taala feeñal na foofu yërmandeem. maanaam bu la nit joxee tamit tey jii jox la 2 junni nga nekk ci digg désert nga soxla ndox, 2 junni yooyu du la mën a jëriñ dara, kon yërmande bi nga xamante ne bii moom la yàlla jox muy jumtukaay yooyu na nga ko jàppee ne mooy 2 junni yi. waaye bu fekkoon dañoo yem ci jumtukaay yooyu kese, naka ngay mën a dundee? loolu moom mooy raxmaanu moom mooy yërmande bi nga xam ne feeñal ñu ko ci bu njëkk. ñaareelu yërmande bi mooy li nga xamante ni def na ko, muy jël li nga xam ne moom ngay soxla ci ay li nga war a dundee mu tegal la ko ci sa wet ba bokku mu wutee mën koo am. loolu mooy ñaareelu yërmande bi. kon yërmande bu njëkk bi mooy jox la jumtukaay yi, ñaareelu yërmande bi mooy jox la li nga xamante ne moom nga war a dundee mu nekk sa wet ba bokku wutee mën koo am. kon lii lañ mun a sara boobu lañ mën a def ci loolu. waaw di sant yàlla alhamdulilah. jërëjëf Baye Siré ni nga ko indee dafa leer te dafa rafet. kon mooy aji xéewal gi ci àdduna waaye mooy aji yërëm ko soob ëllëg ci àllaaxira. nga indi ko ci indin bu gën a rafet bu gën a sell macha allah. kon ñi ngi wax ne rek àdduna moom xéewalu yàlla yërmandeem ëpp na, moo tax xoolu ci ki ko gëm, xoolul ki ko gëmul, xoolu ci bàyyi ma, xoolul ki ne yàlla amul, xoolul maanaam ki weddi yàlla. ñëpp la yàlla ay xéewale. kenn ku nekk rek li la yàlla war a jox daana la ko jox. li gaa yi wax ne kaas yi ñoo bokkul, waaye ku yeewu rek da nga xëy góox. kon yàlla yërmandeem jooju maanaam mbokk yi nañ ci jéem a roy yàlla. yombul nag bañ a gis koo xamante ne nii bëgg na la, wala koo xam ni bañ na la,
wala koo xamante ne nii maanaam dégg nga mi ngi lay def lu naka sulul noonu waaye yow ngay am ci moom yërmande kon yàlla noonu la yërëmee jaamam yi waaw kon yërmande dafa ñor yàlla lool dégg nga ba sax da ngay xool fatiha wala nga xool saari alxuraan yépp am nañu bismillahi rahmaani rahim waaw kon arrahman ak arrahim tur la yoo xam ne dafa ñeel yàlla mooy yërmande borom yërmande ji yàlla dafa bëgg ko yërëme ndax moom yàlla dafa yërëme bu fekkoon yàlla day fayu kon heure bi dana xaw a doy waar kon nañ fexee jël jikko yooyu waaw yooyu rek moo am solo dégg nga kon ba ci saaru baraa sax mi ñu wax ne amul bismillah boo demee ba ci biir mi ngi naan wa innahu min suleyman wa innahu bismillahi rahmaani rahim kon ba tey foofu arrahmaan arrahim gi mi ngi foofu noonu kon lu ñeel yàlla la yonent bi wax nañu mu ne man laa man maanaam mu ne ku dul yërëm ki la féetee suuf ki la féetee kaw du la yërëm yërëm leen ñi leen féetee suuf ñi leen féetee kaw yërëm leen maanaam ki leen féetee kaw yërëm leen kon yërmaande dafa ñor yàlla yàlla waxaat yonent bi ne ko dama laa yónniwu ma la ngir dara xoolal baat bi daf ne yónniwu ma la ngir dara lu dul yërmaande ci jaam kon ndeke julli yëpp baax na waaye yàlla li tax mu yónni yonent bi daf na ko yónniwu ma la ngir dara wa ma arsalnaaka illaa settee la ci ñi jàng arab dafa settee yónniwu ma la ngir dara lu dul nga nekk yërmande ci xeet bi kon yërmande lu am solo waaw yërmande dafa nekk lu am solo yàlla sax même arab sax maanaam cëri nit ni mu koy wooyee arxam la koy wooyee arxam mooy ay cër ba tey mi ngi ñëw ci raxmaaniyatu gi gis nga maanaam sa loxo yi yëpp ay yërmande la parce que lu ci nekk mi ngi lay yërëm mi ngi lay jàppale kon gis nga cër yi arxam la tudd dégg nga day ba tey mbokk yi ñu ngi koy wax arxam ci arab mbokk ñi nga bokkal maanaam ñooñu arxam lañ tudd kon gis nga yërmande gi ba tey ni mu demee kon yërmande lu ñeel yàlla la yomal xiyam sax yërmande rek moo fay dox kon gisoo daf ndax na dama lay maa yërëme ci àdduna waaye ëllëg ci àllaaxira man maa yërëme kon loolu macha allah ni ñu ko indee lu sell la kon liñ ciy mën a tënk rek mooy ñun ñëpp nañ fexee am yërmande waaw ki ëpp doole na yërëm ki mu ëpp doole ki am alal na yërëm ki ñàkk ki xam na yërëm ki xamul waaw ki yilif na yërëm ñi ko fétti suuf kon loolu rek moom mooy tax lépp daal di sotti waaye bu fayantoo amee rek yàlla dafay neutre parce que yàlla yërmaane lu ko ñor la kon rafet na sell na macha allah kon ñu jàll ba tey ci beneen laaj bi rek laaj bi ñu topp mooy fi muy wax ne mooy buuru bésu pay ba kon foofu lañ bëgg nga jàngatal na ko rek boo nu ko jàngatalee incha allah ñu daal di mën cee jëriñu ñun ñëpp ñu mën cee bokk jëriñu voilà bisimilah kon Baye Siri ñu rafetlu laaj bi jëm ci aaya bi nga xamante ne mooy waaw kii yërëm bi fi am waaw moom mooy buuru bésu pay ba lu jiitu dañu jëm a bàyyi xel ci li nga xam ne mooy bésu pay bi lan mooy bésu pay bi dañoo wax ne yàlla daf ñu jox ay jumtukaay yu ñu dundee ngir mun a dund bi nga xam ne moom la ñu war a dund kon bu fekkee ne matal nañ loolu nga xamante ne lii mooy suñu warugar suñu diggante ak suñu borom day am benn pay boo xam ne bii yàlla daf ñu koy fay moom mooy bés boobu ci la ñëpp matal ku ci nekk li nga taxawoon ci la matal ku ci nekk tamit li nga xam ne moom nga war a fayeeku ci la ko yàlla yu jox loolu dafa leer te dafa nekk loo xamante ne lii lu ñu mun a laal la waaw ndax ku nekk xam na ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxawaay bi mu taxaw nii ak maanaam niveau bi mu nekk payu yàlla moo ko may ñeneen ñi nga xam ne gis nga leen ñuy nit ñu kawe ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu kawe ci àdduna bi yëpp payu yàlla moo leen ko may moom rek mooy kiy fay kenn du fay ku dul yàlla kon bésu pay bi mooy bés bi nga matalee li nga xamante ni li moom nga taxawee woon gannaaw bi ñu la joxee jumtukaay yu mat jox la li nga xam ne moom nga war a dundee ana ban dund nga taxawee
dund boobu nga taxawee nag moom dafay yemook li nga xam ne moom ngay fayeeku te kooku yàlla rek moo koy dogal yàlla mooy wax ne kii lii lañ koy fay kii lii lañ koy fay kii lii lañ koy fay yàlla moom moom loolu kon ñu war góorgóorlu jumtukaay yooyu nga xam ne yàlla jox na ko ngir ñu mën a dund suñu dund ñu jéem leen a ràññee ba pare li jëfandikoo leen ci suñu dund ngir dund bu yàlla gërëm am pay bu baax a baax a baax alhamdulilah. jërëjëf Baye Siré leer na macha allah wax ji fasaana wax ji leer na macha allah kon bésu pay baa ngi noonu bésu pay bi mooy bés bi nga xamante ne nii yàlla rek moom mooy fay nguur yi ëpp doole di def lu leen neex nga xamante ne nii sax dañuy dem ba dañuy fàtte ne yàlla moo dindi ci nguuram may leen ndax yàlla mu ne maay buuri maay jox nguur ku ma soob waaye maay dindi nguur ci ku ma soob maay xewal ku ma soob dégg nga day man maay kawel ku ma soob waaye man maay daane ku ma soob nga dem ba fàtte sax ne yàlla moom moo jël ci nguuram may la ngay def lu la neex amoo yërmande alal dafay tax nit day bu amul ak taaliba dëgg bu amul yar dëgg maanaam jaarul ci ñuy yar ko dana ko yóbbu ci musibaat parce que dana dem ba dana beew te bu beewee dana fàtte sax ne dee am na dana fàtte sax ne moom mosoon naa ñàkk day dem ba du yëkki ñàkk yàlla mu ne nag bu bis boobu noonu mu ne man rek maa cay buur kon bis bu jar a fàttaliku la waxuma rek buur yi waaye ñi am alal ak ñëpp ak ñi am pouvoir ak ñëpp foofu lañ dugg waaw ñiy atteeg dégg nga ñoo ñëpp fa lañ dugg waaw yow miy jàppe yow mi nga xamante ne nii yaay kilifay kër gi yow moomu yëpp bul fàtte ne yow tam mosoon nañ la yilif te nit danay juum lu bare kon yërëmeel te nga bokk ak nit ñi li nga am bu dee buur nga na nga xam ne alal ji moomuloo ko moomuloo nit ñi donte booy jàll ñëpp may la nga jàll waaye bu mu la yóbbu ci ak mbew te xamal na nit ñi ñoo la def ni nga mel yàlla moo la tibbal may la kon bés boobu nag yàlla mu ne amul benn buur bu fay am mu ne yàlla day taxaw mu ne kan la nguur ñeel tey buur yëpp taxaw ak ñi amoon doole ñëpp ñu ne ko du kenn ku dul yow yàlla mi aji noot ci limanil mulkil yawma lillahi waahidun qahhaar waaw kan la nguur ñeel tey ñu ne ko yow yàlla yow mi aji noot ji lépp kon keroog ñëpp danañ sëgg kon mooy buur bésu tey ba mbokk yi jaamu yàlla taxul nga mucc yonent bi nee nañu nit dana def ay jëf ba dem yowmal xiyaam ne ko yàlla fay ma ci li ma doon def yàlla ne ko amoo fi dara danga koo defoon ngir ñu wax ko wax nañ ko jeex na kon bés bu jara sóor la bul jaamu yàlla ba yaakaar ne man sama jaamu yàlla gi moom moo may yóbbu foofu yërmande yàlla rek moom moo fay dem yonent bi nettal nañu ci hadis bu gudd dañ koy gàttal waa jara yoon juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent ñëw ci sëriñ bu mënta jàngale waaw di tàngal rek ñëw mu ne ko dama yëg ci sama xol ak tuub waaye sama bakkaar bi dama la koy wax dama rey juróom-ñeenti fukki nit ak juróom-ñeent mu ne ko safara nga jëm ku rey benn safara nga jëm jàng na waaye mënta jàngale kon nekkul ne ku jàng rek mën a jàngale waaw da ngay jàng ba pare am pédagogie waa ji ne ko comme manqué na téeméer bàyyi ma mottali ko téeméer bés muy dem ba tuub ñëwaatal ko mu dégg benn sëriñ bu ne ci beneen dëkk mu ne xaaral ma seetiwaat ko ñëw ne ko damaa rey téeméer bëgg a tuub waa ju am pédagogie ku am yërmande xam ne nit ñi moom néew doole rek moo tax ñuy def yu bari waaw te bu la nit waxoon li tax muy def lii yow doo ko xam sax fekk am na yeneen yoo xam ne nga bëgg koo atte te fekk lu yëngu rek am na lu ko yëngal te li ko yëngal ko ëpp doole te yàlla ñu ëpp yërmande bu ko neexoon mu feeñal ñëpp te mi ngi gis ñëpp wala mu rey ñi koy mooy ñëpp waaye ñëpp dafa leen a bàyyi muy def mu xam ni jaami matadi lañ sëriñ bi ne ko loolu da ngay dem ci dëkk boobu mos tam mooy yàlla boo demee nga ànd ak ña fay jaamu yàlla loo fa jaamu yàlla boo dégg yàlla jéggal la ci gàttal muy dox ba jub dëkk ba ci ab diir mu daal di faatu ci diggante ñaari dëkk yi maanaam malaaka yi am yërmande ak yi mbugale wàcc ñi naan fii la jëm ñi naan fee la jëm yàlla yebal beneen malayka ne ko demal nga wàññi bu fekkee fi mu dee moo gën a jege àjjana la jëm bi mu nattee yàlla moom moo lem suuf si maanaam mu uppee ko benn xasab mu daal di dem aljanna kon gis nga yërmande yàlla kon foofu it ba tey dégg nga raximi gi moo fay daw
kon nañ xam ne bis boobu noonu yàlla rek moom moo fay buur kon wax ju sell la te wax ju rafet la Baye Siré macha allah ñu ci kontaan di ci rafetlu kon ñu jàllaat ci aaya bi ci topp rek dégg nga day muy wax ne yow dong yële yi jaamu te yow dong yow la muy dimbandiko looñ ci mën a leeral ci laaya boobu. alhamdulilah ñu ñëwaat ci laaj bi di rafetlu laaj bi bu baax a baax di jéem a ñëw rek taxaw wax ci li tuuti maanaam li nga xamante ne lii wax nañ ko muy yow dong la ñuy jaamu te yow dong la ñu dimbali ko yow dong la ñuy jaamu jaam bi moom jaamu yàlla dañ ne yàlla ci boppam moo ko wax binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma kon jaamu yàlla moom mooy wareef képp koo xamante ni kii mi ngi dund maanaam képp ku am bakkan lii sa wareef mooy jaamu yàlla jaamu yàlla mooy lan jaamu yàlla mooy def li nga xam ne moom la yàlla bëgg ndax tey jii boo demoon kër buur soo bëggee gis maanaam jaam bi fa gën a am jàmm mooy jaam bi gën a nangul buur jaam bi def li buur bëgg moom moo ci ëpp jàmm kon jaamu yàlla yàlla fi mu lay mayee jàmm mooy nga jaamu ko boo ko jaamoo am jàmmam waaw loolu moo tax ñu ne ko yow la ñu jaamu te yow la ñu dimbale ko suñu jaamu jaamu yàlla lan ma koy def yàlla daf ne man borom xel yi laay waxal nit ku amul xel mun te jaamu yàlla ndax nee nañ xale bokkul ku maanaam dof bokkul kon xel la yàlla soxla ci biir jaamu boobu nit ki bu amul xel mun te jaamu yàlla te xel boobu dafa am foo xam ne fii fa lay sukkandiku pour mën a nekk soo wax ne yàlla wax na ko ne maanaam nit ku nekk maanaam yaa ngi yàlla dafa bind nit ñi kenn ku nekk mu teg la ci bërëb noonu tamit la bindee xel yi xel bu nekk ci bërëb boobu moom mooy dimbale xel mi ci biir jaamu boobu mais kon ñun suñuy jaamu yàlla maanaam suñuy julleeg suñuy lépp jëmm jooju moom la ñu dimbali ko maanaam topp xel mi ñu am jaamu yàlla bu wér xam ma ndax li may wax kii na waaye dama bëgg a wax ne daal jëmm ji daal mooy dimbale xel mi jëmm ji nga xam ne mooy bërëbu xel mi moom moo koy dimbale te loolu rek moo ko tax a jóg dimbale xel mi ngir mu matal li nga xamante ne lii moom mooy dund googu ñuy wax bi yàlla bëgg ci doomu aadama muy dund bi nga xam ne moom la gërëm kon loolu moo tax ñu naan yow la ñu jaamu te yow la ñu dimbali ko ci suñu jaamu bu fekkee ne déggee nañ ko ci kaw alhamdulilah. wax ji leer na Baye Siré macha allah wax ji leer na te fasaana kon yow dong la ñuy jaamu te yow dong yow la ñuy dimbandikoo maanaam jaamu yàlla gi da ngay xool ne yàlla li ko nit di jaamu yëpp du pour moom kon pour nit ki la Baye Seydou day wax mu ne maanaam appareil bu nekk comme télé wala rajo dafay ànd ak li ñuy wax catalogue waaw mooy loolu ñuy bind fii ngay taalee fii ngay fayee fii ngay dugalee clé USB nangam yooyu yëpp da ngay gis ne mooy catalogue mu ne appareil bu nekk am na ko mu ne nit nag bi ko yàlla defaree da ko wutal catalogue te mooy téere bi mooy catalogue am kon moo tax affaire bi pour nit la kon jaamu yàlla ki nekkul ne yàlla moom ngay jaamu noonu lañ ko tuddee waaye li ngay def yëpp yow yaa ko moom nit ki bu fekkee ne dafay jël alalu jàmbur buñ ko xamee ba tey gis nga moom la bu fekkee ne maanaam li yàlla wax ne bul nar maanaam bul wax lu dul dëgg booy wax lu dul dëgg ba nit ñi xam ko ah wax dëgg yàlla bu yàggee it bu la nit ñi gisee danañ tasaaroo wala bu ñu amee seeni mbóot danañ ko nëbb ba yow doo ko xam kon yi yàlla tere yëpp demet yaa ko moom ba tey li yàlla digle it ba tey yëpp yow yaa ko moom tey boo jullee niñ la ko waxee yëg bi nga ciy am ak yëg gi nga ciy am wax dëgg yàlla da ngay gis ne yow rek yow yaa ko am te da nga yëg ne yow am na foo jógee te am na foo nekk fi ñu toll nii
kon li yàlla digle yaa ko moom waaye tamit lépp loo xam ni nekk na lu mu tere it ba tey da ngay gis ne yow ci sa bopp yow yaa ko moom kon jaamu yàlla gi nekk mooy jaamu sa bopp rek mooy la ñu wax ne yow rek yow yaa fi nekk kon yàlla moom boo ko jullilee yokk ko dara boo wooree yokk ko dara dégg nga lépp rek moom yow yaa ko moom kon mi ngi noonu kon bàyyi ci xel yow la ñuy dimbandikoo mooy am na yow yoo mën xam nga am na yoo mën maanaam nit ki am na yu mën a defal boppam parce que nag kenn xëyul mat nit ku nekk am nga ay jaar-jaar am na foo dugg am na foo génn waaw léegi nag am na yoo xam ne mi ngi ci yow am na sax yoo xam ne da ngay jàpp ne yu baax la sax am na nooy jullee te fekk xëy na julli gi baaxul parce que yaa ngi koy ngistal am na noo defee nangam te yooyu yëpp baaxul kon am na yoo mën a dindil sa bopp am na yoo mënul yooyu nga mënul nag moo tax nga soxla murabbi li muy firi mooy yarekat mi ngi jógee ci baat bi ñuy wax baatu rabbi waaw murabbi di firi yarekat di ismu fa'il kooku nag waxuma sëriñ waaye kiy yare la ki nga xamante ne nii yow yi nga tële moom mën na la koo defal naa la ci jox misaal rek ñun Sénégal am nañu pétrole waaye mënuñ koo dindi maanaam mënuñ koo exploiter léegi rek il faut ñu woo ñi ko mën bu ñu wooyee ñi ko mën nag ñooñu ñoo ñëw indi seeni machine ñu am lu ñu signé ak ñoom tam ñu génnee ko kon noonu la demee kon nit ki am na lu mënal boppam waaye am na loo xam ne ba tey mënaloo ko sa bopp da ngay soxla murabbi moo tax waxuma la sëriñ waaye murabbi laa la wax ki lay wax naan la ajjana nii ajjana naa ajjana dëkkuwaayu nit la ajjana këru nit la bàyyi Seydou mu ne bi yàlla bindee aadama mu ne daf ko jël rek daal di ko dugal ajjana directement est-ce que aadama dafa woor wala dafa julli wala dafa joxe azaka wala dafa aj màkka déedéet deful ci jaamu gi lenn yàlla da koo bind ne ko yow ajjanaay sa kër dugal yow ak sa jabar noonu la ko alxuraan waxee waaw kon ajjana këru nit la ah kon nit moo gën a foor ajjana nit li na ci moom sax bu ko liggéeyee dëgg dana jot ay yëg yoo xam ne yëg yooyu noonu ñoo gën a foor yëgi ajjana dana dem ba sax nit mën naa toog fee di lekk ginaaram moom mu ñëw mos ci benn dagg rek daal di jóg dem ki mos benn dagg ci ginaar gi parce que yëg na lu gën a neex ginaar moo tax kon li ci biir nit jeexul moo tax nit soxla murabbi nit dafa yaatu buñ ci duggoon loolu beneen domaine la moo tax man la faatee kenn mënu koo leeral dañ ciy mos rek kon kooku gis nga mi ngi noonu moo tax nga soxla murabbi kon kooku mooy ki ngay dimbandikoo ndax kooku dem na ci yàlla ba am na cër ci yàlla mën na laa defar waaye mën na laa yéegee loolu la ñuy wax tarxiya dugg àjjana moom moo naan ndox moo gën a jafe dugg àjjana ndax yonent bi nee na ku xam laa ilaaha illallaah dugg àjjana ak yeneen yoon yoo xam ne yoonu àjjana la yu gën a yomb kon àjjana këri nit la waaye da ngay wut murabbi dégg nga mu daal lay defar ko mel ni bàyyi saytu mu yóbbu la ci ay dimension kon gis nga ki ngay dimbandikoo mi ngi noonu jaamu ko tamit ba tey yow yaa ko moom kon lu rafet la macha allah kon ba tey ñuy ñëw ci suñu laaj rek muy aaya bi ci topp mooy yàlla na nga ñu jubal ci yoonu jub waaw kooku daal ci la ñuy ñëw kon ñu daal lay bàyyi nga tontu ci loolu. alhamdulilah kon ñu dem ci beneen laaj bi muy yow dong maanaam yàlla na nga ñu jubal ci yoon wu jub wi ñu ñaan la kii ñaan la yàlla na nga ñu jubal ci yoon wu jub wi yoon wu jub bi wax nañ ko ca tàmbali saar bi wax nañ lan mooy yoonu njub bi yoonu njub bi mooy maanaam wéyee santaane yi nga xam ne mooy santaane borom bi te loolu bala muy mun a nekk faw nga am xel moomu faw nga dimbali ko sa jëmm ji ngir mun koo dimbali li ngay dimbalee sa jëmm ji nga xam ne moo yenu sa xel mooy lan mooy di am lekk lu lew lekk lu sell sàkku wér-gu-yaramu jëmm jooju nga xam ne moom mooy bër bu xel bi noonu ngay toppatoo jëmm jooju noonu ngay war a toppatoo yi li nga xamante ne mooy xel mi su ko defee ñoom ñaar li tubaab yi di wax un esprit sain dans un corps sain maanaam xel mu sell ci jëmm ju sell léegi nag loolu nga xamante ne moom mooy symbiose bi ci diggante ñaar yooyu maanaam booloo boobu ñoo ñaar ñooñu booloo te déggoo lool
moom mooy jur ay jëf yu sell. xel mu sell, jëmm ju sell, jëf yu sell. jëf yu sell yooyu la ñu yàlla laaj, ndax jëf yu sell yooyu moom mooy li nga xam ne moom moo war a taawu suñu dund. jëf yu sell yooyu moo war a taawu dundu doomu aadama ngir mu am dund boo xam ne yàlla du koy gërëm. yoonu njub bi kon mooy lan? mooy sàkku xel mu sell, jëmm ju sell, maanaam xalaat yu sell, jëf yu sell. lii moom mooy yoonu njub bi, yàlla ci yàlla teg. loolu moo tax ñu koy ñaan yàlla ngir am dund boo xam ne moom daf koy gërëm. macha allah. jërëjëf Baye Siré, rafet na sell na macha allah. yoonu jub waa ngi noonu mbokk yi ni mu ko leeralee. yoonu jub bi niñ ko waxee mooy yoon wi nga xéewalee yonent yi annabiyiina wa siddiqiina wa shuhada wa saalihin. kon loolu mooy yoon wu jub bi. yoon wu jub bi nag wax dëgg yàlla mooy yoon wi nga xamante ni moom moo lay may dund gu teey, dund gu sell. waaw dund googu nag kon ndeke ay jikko la yooyu tabax yooyu defar yi nga mën a defar ni ma ko waxee ci biir passé ak yi nga xam dañ la koy defaral nga mën cee dund gu teey, dund gu sell, mën cee doxalin yu sell. kon yoonu jub bi ni nga ko indee dafa leer te dafa rafet. dafa leer te dafa rafet waaw. kon ndaw bu nekkee ndaw mi ngi ci yoon. bu fekkoon ne dañuy wax ne yowmal xiyaam la dañuy jéggi siraat, kon mën nañoo wax ne kon ndaw mi ngi toll ci jéggi siraat. waaw jéggi siraat nag dañoo wax ne siraat mu ngi ko teg ci kaw safara, te it moo gën a yëngatu jaan, waaye moo gën a sew cinkóor, moo gën a sew maanaam fas karawu geenu fas moom moo ko gën a sew. kon ndaw foofu la nekk. waaw kon à chaque fois am na lu la mën a këf. moo tax seetlu woon ndaw am na ñoo xam ni biñ commencé dégg nga dëng na. am na lu tax mu dëng, àndandoo la wala ci biir kër gi la amee, dégg nga fa nga jëlee jikko yi, parce que yonent bi nee na ku nekk bi nga juddoo dangaa juddu dégg nga ci fitra. boo déggee fitra mooy dangaa nekk këyit goo xamante ni këyit gu set wecc la, gu weex tàll, guñ bindagul dara. mu ne say waajur nag ñoom ñoo lay def yahood wala ñu def la nasaraan, dégg nga wala ñu def la maajoos. dégg nga kon waajur yi d'accord ndey yeeg bàyyi ci lañ, waaye kër gi ci la. bu fekkee kër gi tamit aussi ñoom ñooy bind li ñuy bind ci yow, waaye xale moom leer la. mbedd mi nag aussi ba tey dana ci am yeneen yu mu ci def boo deful ndànk. waaw àndandoo yi danañ am yu ñu ci jëf. moo tax ku am sa doom téyel te seet bu baax li ngay def balaa ma koy gis. yow mi am sa rakk xoolal bu baax te nga bañ a def loo xam ne xale la, loo xam ne bu ko gisee parce que day jàpp ne yow li ngay def dëgg la. li waajur di def doom day jàpp ne dëgg la, li mag di def doom day jàpp ne ba tey dëgg la. moom tamit gisoo ku ko tooñ sax mu ne danaa ko wax sama baay, parce que yaakaar na ne baayam moo mën ci àdduna bi. kon foofu ba tey mbir la moo xamante ne nii lu jar di seetlu la, lu jar di seetlu la. kon xale bi sax buy dem école sax war nga koo yóbbu yow waajur bi ba mu àgg nga dénk ko maître bi, bu wàcc jotee nga jëli ko. ndax lu bari mën na koo dal ci yoon wi ñu ko bàyyi muy demal boppam école ak di ñëw, yu bari mën na ko ci dugg ndax àndandoor yi bari nañ. kon foofu état bu doy war la. kon ñu bari foofu lañ jëlee affaire bi étant jeune, maanaam étant xale ñuy màggaale ak moom. mën nañu dem ba ci biir nag yàlla dimbale leen ñu dajeek dégg nga morab bi bu mel ni Baye Seydou mu jàpp ci dimbale la, teg la ci yoon ba nga dellu fa nga nekkoon. waaye am na ci ñoo xam ne tamit amuñ chance boobu, ñu ngi leen ñaanal yàlla may ñëpp chance. waaye am na ñoo xamante ni ñoom bu ñu waxoon ne jéggi siraat la, kon ñoom mën nañu wax ne daanaka ñu ngi bëgg daanu ci safara si. kon yàlla nañ ci yàlla musal. comme moo tax ñuy ñaan ne yàlla nañu yàlla teg ci yoonu jub boobule. kon nag yoonu jub baa ngi noonu xaw na jafe, waaye tamit ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel ni ma ko waxee ca ba muy xale, ku ci nekk war na cee bàyyi xel ba keroog xale bi nga di ko teg ci yoon.
kon loolu moo ñuy dimbale barakallahu fika kon ñu ngi ñëwaat ci ba tey beneen laaj bi mu ne mooy yoon wi nga xam ni mooy yoon wi nga xam ne xéewale nga ko maanaam gaañooña te wuute ak ñi nga mere kon foofu rek moom lañ ciy ñëw nga leeral lañu ci incha allah kon bismillah jërëjëf Baye Siré ñu jàll ci beneen aaya bi nuñ ko laajee mu ne mooy maanaam yoon woowu nga xam ne moom la ñuy ñaan muy yoon wu njub boobu mu ne mooy yoon wi nga xam ne xéewal maanaam mooy yoonu ñi nga xam ne xéewalal nga leen te wuteeg ñi nga mere ak ñi sànku ñi nga xam ne yàlla xéewalal na leen mu yoon woowu yoon wi nga xamante ne yàlla xéw ku nekk xam na ne ni ñu ko waxee ci yoonu njub bi ku sàkku xel mu sell sàkku jëmm ju sell di am xalaat yu sell jëf yu sell ngay def te jëf yu sell yooyu moom mooy yoonu yàlla mooy siraatal mustaqim maanaam mooy yoon wi nga xamante ni mooy yoonu ñi yàlla gërëm kon bu ñu waxee ñi yàlla xéwalal mooy ñi nga xamante ne yàlla may na leen ñu tegu ci loolu nga xam ne moom mooy yoon woowu maanaam sàkku xel mu sell sàkku jëmm ju sell sàkku xalaat yu sell ba pare di jëf yu sell ñooñu mooy ñi nga xam ne yàlla xéwalal na leen mu ne mu wuteeg ñi nga xam ne da nga leen a mere ñi yàlla mere yàlla moom moo fi nekk ku maanaam ku yàlla gërëmul maanaam ki yàlla gërëm wute na ak ki yàlla mere ki yàlla mere yi tamit wute na ak ki yàlla gërëm kon gërëm ak mere ñaari baat la yoo xamante ni seen diggante daanaka ay maanaam dañoo antagonique ñu koy wax ci tubaab maanaam dañoo ay baat yu waroo la ki yàlla gërëm mooy ki nga xam ne kii ñu ngi ci yoonu yàlla di def li yàlla santaane ki yàlla mere mooy ki nga xam ne gannaaw bi ko yàlla joxee jumtukaay yi mu war a dundee dund bu baax bu normal bu mu gërëm moom moo nga ca beneen yoon kon ki yàlla gërëm mooy ki nekk ci yoonu yàlla ki yàlla mere mooy ki nga xam ne kii gannaaw bi ko yàlla mayee li mu ko may yépp moom dafa dem taxawee neneen comme mu am ñi nga xamante ni dañoo sànku ñi sànku moom mooy weesu nañ yàlla mere lañ waaye ñoom dañ leen a konteetul sax ñooñu bokkatuñ sax ci compte bi xam nga ki nga xam ne dañ koo mere kooku mun naa def luñ ko gërëmee waaye ku dem ba sànku mënatul def luñ ko gërëmee sànku na kon loolu moom mooy baat bi yal nañu yàlla musal ci loolu yal na yàlla musal ñu ci sànku yal na yàlla musal ñu ci doon ko yàlla mere yal na yàlla gërëm ñu bi jaay nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu laa amoon ci lu ma leen di wax ci jërëjëf Baye Siré tontu yi leer na macha allah waxtaan wi leer na kon ni ñu ko waxee ne mooy yoon wi nga xam ne xéewal nga ko gaañi wax nañ ko sànq yoon woowule mooy yoon wi nga xéewale yonent yi kon ndeke xéewal la njub yàlla moo koy maye yonent yi la ko xéewale ak siddiqiina yi siddiqiina moo ñu dëggal yonent bi wala ñi nga xam ne ñoo dëggal ootekat bi Babacar ku nekk xam na ne siddiq la Omar Ousmane Aliyu dégg nga ñoom ñëpp ay siddiqiina lañ ñoom ñoo dëggal ootekat bi dégg nga ak ñi sahit maanaam ñi dee ci yoonu yàlla Omar ci la bokk dégg nga ak maanaam dégg nga Aliyu ci la bokk moom it dafa shahit ñu ni mel bari nañ dégg nga ay Jaafar ñooñu ñëpp dañoo shahit dañoo dee ci yoonu yàlla shahit nag ba tey bokk na ci ñi nga xam ni alxuraan dañoo jël seen bopp may ko xam-xam waaw maanaam nun ñi ànd ak Baye Seydou nga xam ne nun dañoo jël suñu lépp jaayante ko def ko ci xam-xam waaw kon ku dund ci xam-xam rek sax ci yàlla nañ ci yàlla saxal bañ génn ci àdduna tey ñaan yàlla nañ gudd fan lool nag ànd ak Baye Seydou ci liggéey bi lool nu yàgg fi mu yàgg fi nu yàgg fi ànd ak moom ak képp ku yëngu ci xam-xam rek yàlla la ko yàlla defal te defal ko ñëpp bu ko defee
ñooñu it ñu ngi ci shahid maanaam ñu ngi ci maanaam ñu ngi ci jihaad laa bëgg a wax ñoom ñu ngi ci jihaad kon képp ku dee ci xam-xam it na la woon ne dee nga ci jihaad ndax joxe xam-xam maanaam da nga sàkku xam-xam jihaad la waaye joxe ko sarax la waaw kon maanaam wax nañ sax ñu ne yomal xiyaam ñi nga xamante ne ni dañoo faatu ci xare maanaam bu fekkee dañoo jël seeni deret yooyu le ñu peese ko ak daa ji nga xam ni moom la ñuy sàkkoo xam-xam di bindee daa ji nga xam ne ñiy sàkkoo xam-xam moom la ñuy bindee mooy lëng boo déggee lëng mooy féete kaw kon sàkku xam-xam lu am solo diine islaam diine ji tas na ba pare yonent bi ba mu nekkee Màkka xeexul te pourtant ñu ngi ko doon sonal ñu dem ba Madina gaa ñi di ñëw di ko provoqué yàlla ne ko nag léegi jot na xeexal ak ñoom comme daw nga leen ba sonn mu xeex parce que foofu loolu moo ko mënoon dimbale diine ji nag léegi tas na ba dugg ci àdduna bi waa léegi kenn mënatu koo delloo ginnaaw léegi ay milliards ak nangam est-ce que mën nañ jàll nag léegi ci beneen xeex nag ku nekk xam ne ba ngay xale daan nga gàddu mburu nit ñëw sa école bu ko nangu nga xeex ak moom ñun ñëpp ba ñuy xale xeex nan waaye biñ nekkee mag est-ce que dañoo continuer di xeex déedéet dafa am lu nit di def sax nga daa kii de xale dëgg la bàyyee ko kon léegi dana war a jàll ci beneen xeex bi mooy lan bu nit bindee ci yónnent bi wax lu ñaaw jarul yuuxu taal ay bomb génn sa waay def ay marche yooyu yëpp jaru ko dafa bind rek yéen am ngeen xam-xam jël leen kayit ngeen bind wax li baax ci yónnent bi jàng nañ taarix xam nañ li baax ci moom foofu la xeex bi nekk léegi buñ defee film def ci yónnent bi wax naka sulul noonu nga wane li yónnent bi def ci lu baax jigéen ja daan jël saw di ko sotti ci yoonam ca jàkka ja ak dëgg ya ba mu feebaree mu laajte ne diw de man gisatuma affaire yi ñu ne ko diw daa feebar mu jël ay fruits ay tàndarma dem seeti ko mu ne ko yow de ab yónnent dëgg nga li ma la def yëpp mu ne ko loolu amul solo mu ne ko seede naa ne yow yàlla moo la yónnent keroog la tuub ak yeneen yoo xam ne gën naa rafet dafa yooyu film foofu lañ toll kon xeex bi léegi technologie la waaye taali bomb yuuxu ñun jullit di dañoo gaaw a tàng te jaro ko suñuy nawla lañ fi nekkal kon shahid bi mi ngi noonu siddiqina bi aussi moom dafa dëggal day joxe alalam maanaam day ñaq day ñukki maanaam da ngay ñaq génn sa alal maanaam da ngay ñaq liggéey laa bëgg a wax liggéeyal ootekat bi waaye da ngay ñuqi nga génn sa xaalis waaye da ngay ñukki mooy bu la yónnee wala dara am da nga ciy bokk kon yooyu yëpp lu am solo la kon mi ngi noonu kon wax dëgg yàlla lu sell la kon yooyu loolu mooy yoon wi nga xam ne ak saalixiina yi ñoom ci lañ bokk mooy ñu sell ñi yàlla moo koy may yàlla ñu yàlla may sell kon ñooñu yoon woowu yàlla moom la leen xéewalee kon mooy yoon wu jub boobu la ñu doon wax sànq yàlla ñu ci yàlla dimbale kon bàyyi siré amin nag moom li muy firi mooy maanaam dégg nga moom da nga nattale la ne yàlla na yàlla nangu ñaan loolu rek lay firi waaw amin moom diina yépp a ko wax ñee ne amen ñun ñu ne amin kon amin daal maanaam boo koy nattale mooy yow yàlla na nga nangu sama ñaan loolu lay nattale maanaam loolu lay firi kon bokkul ci fatiha kon foofu mooy juróom-ñaari aaya yi loolu la lañ ci jukki kon ñu daal di yemandi foofu rek ba beneen yoon ñu daal di bàyyi siré ñu bàyyi la nga daal di tàggoog mbokk yi boo tàggoog mbokk yi ñu joxante ak ñoom dig daje ba beneen yoon bàyyi siré bismillah. alhamdulilah ñu sant yàlla am lay rek te li ñuy wax ne yàlla moom gannaaw bi nga xamante ne bii defal nañu ay xéwal bépp mbindeef nag yàlla defal na la xéwal te bépp mbindeef yi tamit xéwal boobu mooy jumtukaay bi mu la jox nga dund muy gàncax di mala di lépp luy dund yàlla jox na lu jumtukaay yooyu jotee sa dund gannaaw bi mu la joxee jumtukaay yooyu jël na li nga xam ne moom ngay dundee teg ko sa wet pour bokk wutee mun koo am loolu bi ñu ko defee ba pare ne ñu ne ñu dund bi mooy lan ñu sant ko sant yàlla ndax sant mooy dund def li yàlla bëgg maanaam dund bi nga xam ne moom la yàlla namm ci ñun moom la gërëm ci ñun te loolu bi ñu koy def faw ñu sàkku li nga xamante ne moom mooy xel moo xamante ne moom lañ koy jaamu ndax faw ñu jaamu ko bu ñu koy jaamu faw ñu am xel muñ koy jaamu ak jëmm ju wér kattan bu ñu koy jaamu te
kàttan boobu jëm jee ñu koy jox kon loolu yëpp wane ne buñ ko defee danañu tegu ci yoon wi nga xamante ne nii moom la yàlla gërëm mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub te buñ tegoo ci yoonu njub danañ génn ci ñi nga xam ne yàlla mere na leen danañ génn ci ñi nga xam ne dañoo sànku daal di dugg ci ñi nga xam ne yàlla da leen a gërëm na yàlla gërëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar ñëpp di sant suñu njiit di suñu génn suñu soppe muy Baye Seydou si yal na yàlla gërëm ko yal na yàlla yokk leeram yàlla aar ko aar njabootam yal na yàlla jàppandil ay mébétam li mu bëgg ci àdduna bi yal na ko yàlla defal allahumma salli ala sayyidina Muhammad. waaw kon jërëjëf Baye Seydou ñun tam ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi njëkkee ci Baye Seydou yal na ko fi yàlla saxal projet bi yal na ko yàlla tas mu daj ci mboolem aalam bi gàggante bi yal na jëriñ ñëpp ñu ngi wax ñëpp ne bokk leen ci seen mbir la mbiri Sénégal la waaye mbiri Afrique la téere yaa ngi noonu alxuraan a ngi ci fiq a ngi ci dégg nga maanaam siira mi ngi ci ay taarix kon suñ téere diine yépp laa wax ne bind nañ ko ci gàgganti mooy wolof la ñaari ayu bés ñu koy wax 2 semaines boo neexee xel mën nga ko cee jàng mën ko boo ko mënee li nga daan dem daara di fa def ay at wala nga yebal say doom mu def fa ay at doom ja daan dem daara wala baay ji xamul diina soo te nekk mag wala muy mère la mu nekk ci kër gi wala jigéen wala xale ñoom ñëpp mën nañu koo jàgg ci biir chaîne bii di Dundub Ceddo numéro téléphone yaa ngi noonu woote leen ci bu ngeen matee mbooloo te ngeen abonné wu te partagé bu ngeen matee mbooloo rek mu bari bu ngeen sàkkoo ci nun bu ngeen wooyee ci numéro yooyu mën nañoo tàmbale jàngal leen bind bi boo paree da ngay jënd sa téere rek boo nekkee ca bureau ba mën nga yóbbaale sa téere wala bu fekkee ne it ba tey wala bu fekkee ne da ngay liggéey jigéen nga góor nga koo mën ci doon rek boo liggéey ba wàcc mën nga jël sa téere nga jàng nga xam sa diine comme ñëpp waaw laajatul ngay xaar par émission télé wala ngay xaar weeru koor pour ngay jot tafsir ak yooyu yëpp da ngay mën a tafsir te da ngay xam sa diine ni ngay jullee ni ngay wooree la cay farata la cay sunna lan mooy taarixu yonent bi yooyu yëpp da nga koy xam kon danañ ñëwaat ci yeneen i jotaay kon foofu la ñuy yemandi di leen ñaanal gudd fan ak wér te di leen wax ne kon yàlla ñu yàlla defal jàmm ñu gisewaat ci jàmm ñu ngi ko ñaan ci barke mboolem gaa yu baax yëpp di ko ñaan ci barke Cheikh Baba di wax ne barke allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam jërë ngeen mumima yipilita manyawama ndeke jewa mwaimima